yonent bi wax ne al fitnatu naa'ima laxana allahu man ay gaza. kon ki ñu war a waxal mooy ki jiite réew mi ndax lépp ci loxoom la nekk gënul nit ñi ndey gënul nit ñi bàyyi ëpp leen xam-xam yàlla tànn ko def ko muy buur mu jiite ñëpp nangul ko kenn fëkkastalu ko mu tolloon ci ni wan day wàññi mandat yi def ko juróom ba muy waaj a jeexal ñëpp attaque ko ndax yaa waxoon nangam mu ne la waa nangam ba dindiwu ko ñu bàyyi ko mu def juróom-ñaar mu ni amaat beneen mandat muy juróom mu ne bu jeexalee muy day bàyyi kon nag bu mu jëfandikoo doole bu mu jëfandikoo sañ-sañ ndax man mii moo tasew nag moom dañ may wàcce fee bu tasew nag sama kilifa dañ koy wàcce fële bu tasew nag ñeneen dañ leen di wàcce fële bàyyi ko mu jàll bañ lay tàngal kafteeru kaf waxuñu la nga naan lépp bañ lay reyoon ndax te waxuñu nga lekk lépp ndax xëjul ci biir teraanga yi yaa moom kafe gi yaa moom kafteer bi ak teraanga yi yow la reyal nag daa war a doy sëkk comme yor na réew mi fukki at ak ñaar te jàpp naa ne keneen du ko yor fukki at ak ñaar ndax ñaari juróom lañuy wax muy fukk ko yor moom ko yor war naa doy loolee buñ taajeem ndox nag ñëpp war caa naan nga naan ñaari pot bëgg a dolli ñetteel nit ñi dañuy tey sa loxo lii moo indi coow li xaw ma nag àqiluwaa waaye moom li mu war a def dañ ne bu ñaawoo dikkee na nga féete rafetal sa wàll te ñaawoo gi bëgg a ñëw nag te am na lool jaas yi faju ko fital faju ko ngànnaay faju ko xale yi fi ñu toll nii dara mën leen a dëpp te lépp loo xam ne jaas yi moo ko tëral wala fital moo ko tëral su fital ga tëddee loolu day jógaat kon man waxtaan ak ñi mu ko seqal ba tënk ndax yonente bee gën ñëpp sallallahu alayhi wa sallam sun borom da koo wax ne sun borom da koo wax ne wa saawirhum fil amri wa isaa xasamta fa tawakkal alallaahi daa jëkk a wax fa bimaa rahmatin min allaahi linta lahum walaw kunta fazzan xaliisal qalbi lanfaddu min hawlika ci yërmaan yàlla moo tax nga mokk kilifa dafa war a nooy ba noppi dëgër leet ba noppi xat ñaar nag bu ñuy xëccoo ku jëkk a bàyyi rek gañe nga te moom mi ngi xëccoog mbooloo kon moo war a bàyyi mbooloo mi tooñ ñu ko de seen àq la ñuy laaj te mu jël na àqam mu noppi kon nag li gën ci moom gën ci réew mi mooy mu dem ci rafetal fa imsaakun bi ma'ruufin aw tasrihun bi ihsaan comme wax na fu ne waxati fu ne te nit nag du fas wu ñuy tënk du mbaam mu ñuy tënk ci kàddam nañ koy yeew moo waxoon ne ba amee ñaari mandat bàyyi kon wërta yokk mandat mbaa bu ko yokkee war na ci waxtaan ñi mu ko seqal bañ déggoo ci ak moom waaye ñàkk a def loolu nag moo tax ndaw ñi gis seen bopp ñi mu ko seqal gis seen bopp ñu ànd ngir yàlla di xëccoo am na ko wax dëgg ñu ànd ngir àddina xëccoo am na ko ci waxu dëgg kon war nañoo xëccoo waaye xëccoo nag warut a àgg ci juyoo wute mënta ñàkk gisoon nañ ñi ñëpp kenn bokku ci sa mbubb moo sol ñii dañoo bu dee ci tubaab yi ñii dañoo weex ñii ñuul ñii xonq ñii ñoo bokk diine waaye wutewuñ dañoo juyoowuñ dañoo wute nii rek ak couleur wute yére ñun ñëpp ñoo bokk waaye ñoo bokk luñ bëgg est-ce que sunu wutu ko tax nañu xëccoo tax nañu ŋaayoo koo jooyal nagam du ngeen daje mukk fi mu toll daa àgg ci juyoog waa population bi ak juyoog waa réew mi ndaw ñii ñoom ñoo bëgg soppi ndaw ñii ñoo dal ci moom te nguur nag su ko yàlla yi jël nii rek lay demee ba muy jël nguur gi ñëpp ànd ak moom di ko apprécier waaye fi mu toll déggatul neex déggatul lu ma dalal xelam kon nag balaa àgg ci genn gàcce gi man li ma jàpp moo gën ci moom tey jàmmi réew mi mooy mu woo ñëpp waxtaan la mu yëkkati woon mu teg ko ci suuf suñ waxtaan yi ba déggoo ci toxal ñoom ñëpp ñu toxal suñ déggoo ci wéel ci date bi ñu wéel mu wéel ci date bi yàlla yaakaar ne mooy solution bi waaye man gisuma leneen